asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen bi di Viva TV di am contentement ci àndaat ak yéen émission bi di jaajëfal waa groupe WhatsApp Viva TV bi jàll ñi ngi yemoon ak yéen ci naka ngay télécharger WhatsApp islamique bi ci application yaa rabbi zidni ilman ñu digal la ni dinañ leen ko jàngal naka ngay jaare internet ba mën ko télécharger xam naa dañuy dem internet rek. bu ñëwee nga dugg Google boo duggee Google nga bind salihun.com ok bu ko defee mu yóbbu la ci biir site bi nga xaar lii recharge ba yegg si bu la indilee lii rek mën nga taayee nekk di wër application boo bësee fii boo bësee fii rek mu indil la application yi ñu dugal léegi bu ne indee application yi nga xam dugal nag moo nekk nii telegram bi whatsapp bi telegram bi tamit nekk na telegram bu neex bu xamante ne si di nga mën a wàcc vidéo ak photo gi yëpp whatsapp bi nag tey moom la ñuy kii après nga bës whatsapp islamique ñu ngi jégal nag xam naa connexion bi dañ kaa xaw a sori nag moo tax nii recharge bi egg ko après nga wàcc gis nga mi ngi nii sa WhatsApp islamique nga wàcc comme ni leen ko jàngale woon télécharge bés télécharge comme na nga ko doon àggale fee rek nga koy àggale WhatsApp bi nekk kon xam naa dañuy seetaani sunuy publicité bu mu paree àggale dugg si darsu yu bees bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen ñi nekk fii si diwaanu Touba Mbacké Serigne Modou Mbacké Lazamba indi na leen lu bees tàq lu amul fenn ay jaaro yu rafet taaru ba pare ànd ak ay mbir yu amul fenn yow mi nga xamante ne si yaay lijjanti ay kayit mu tëla yow mi nga xamante ne si yaa bëgg bayra wala musla ay yow mi nga xamante ne si yaa am lu bees bëgg si ay ñaan dem leen seeti Serigne Modou Mbacké Lazamba bu leen fa kenn njëkk mën ngeen kaa jot si numéro yi 77 504 35 81 77 504 35 81 daw leen gaaw mbokk yi bu leen fa kenn jiit. mbokk yi kon xam naa dañuy dugg ak yéen ci li nga xamante ne si moom mooy darse bi nga xamante ne si moom la waroon jàngale tey yu bari ñu jàngale woon ko si WhatsApp GB bi xam naa sax daanaka yi si bari benn la mais am na ay wuute yu am waaye xam naa darse tey bi moom dana xaw a nuroog dañ jëkkoon a jàng kon dañuy dugg WhatsApp islamique bi boo duggee nga bës 3 points yi. boo bësee 3 points yi nga ñëw fii ci kaw confidentialité bi boo ko bësee comme ni la ko waxee woon booba ñu nekk en ligne mu nekk ni dinañ ci des bu ci nekk ak la muy jëriñ comme tey gis nga boo envoyé nit message bu fekkee vocal la bu duggee ci sa biir contact rek da ngay gis mu signal la ñaari lignes yi bu ko liiree nag mu signal la bula bi ci vocal léegi il faut nga activer yi yëpp microphone beeg yooyu yëpp mu doog kii bu fekkee bii moom mooy boo nekkee en ligne kenn du ko xam mais WhatsApp islamique bi wute na ak ñoom parce que bu fekkee kenn nit dong nga ko bëgg a def mën nga ko def xam naa dars bi dina yegg foofu mën nga ko def kenn nit dong bu fekkee boo bañee ñu kii sa statut fii ngay bës bu fekkee ku la envoyé message bu ko retiré du dañ nag mi ngi nii fii ngay bës waaw léegi boo nekkee en ligne mi ngi nii ci kaw jarul nag ñu koy def seconde tig bi moom nan leen ko xewoon si WhatsApp GB bi rek bu ko kenn laal moom mooy yeexal sa message boo ko activé day yeexal sa message yi waroon a dikk tey ci 15h bi mën na dikk sax 16h waaw moom bu kenn laal kon dañuy dikk si politique bi nga def contact bu fekkee tamit da nga bëgg a def groupe nga def groupe ñëwaat seconde tig dañ koy tëb jëngori institut contact bu fekkee groupe tamit noonu nga duggaat
def groupe. Bu fekkee nga demaat microphone boo liiree du ko xam nga def nga demaat boo liiree statut jàmbur kenn du ko xam moom nii la def boo kii day mel ne lu génn dugaat mu toll nii boo liiree statut jàmbur kenn du ko xam boo bëggee ku la envoyé message bu te retiré du deñ moom moo nekk suuf boo ko bësee après boo liiree bu ku la envoyé message bu ko supprimer du deñ ci yow. kon mbokk yi xam naa tey fii la ñuy yemale dars bi ndax xaw na noo jàppoo am na ay yitte yu nekk waaye ëllëg incha allah dina gën a yaat leen indil yeneen yi nga xamante ni si am na bala ñu dugg ak yéen ci dars bi dinañ leen wan naka nga koy defee kenn nit fekk kenn dëtt nga ko def ndax bii ñu jàngal boo ko defee ñëpp a si yem bépp contact da ciy dugg mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullah